أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof. ñu ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a nekk. mbokk yi kon tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy hasbunallahu wa ni'mal wakil. di secret boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu kaaraange. secret bi mbokk yi képp koo xam ne yàlla dimbale na la ba nga koy liggéey xaw ma lan waaye kaaraange moom di nga ko am ba mu doy sëkk te boo koy liggéey tamit doy na sëkk jërut ngay laalaat beneen secret boo xam ne dafay jëm ci wàllu kaaraange ndax bii rek da ciy doy sëkk ak barke. muy secret bu am solo boo xam ne képp ku yàlla dimbale ba nga xam ko di ko liggéey suñ boroom dina la musal ci yu baree bari moo xam lu mel ne rab, lu mel ne jinne, lu mel ne liggéey, lu mel ne cat ak yu ni mel. muy benn secret bu am solo boo xam ne dinañ ko gën a yaatal ci biir vidéo bi. di def ab fàttali comme niñ koy faral def suñuy vidéo rek yow mi gan ci pass bi boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gënee. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi incha allah rabbi boo ñu jokkoo ci numéro yi rek incha allah dees na la defal seetu ramlu gu leer wala listixaar à distance gu leer nañ ñi incha allah mooy numéro yi 77 684 28 wala nga jokkuñu ci 77 668 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen. képp ku si yittewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew incha allah rabbi boo defee sa commande incha allah rabbi di nga ci jot ci ni mu gën a gaawe incha allah. mbokk yi xanaa dañuy def ab fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mus xam làmboo na ko. muy garab goo xam ne garab la gu bari njariñ lool, garab la goo xam ne li muy faj bari na waaye nag lii di kàttan da ciy gën a yéeme lool. bokk na ci njariñ yi nga xam ne garab gi làmboo na ko muy mus xam. garab gi dafay yokk maniyu bu baax. garab gi dafay dundal wallax njaan. garab gi dafay yokk kattan bu baax a baax te amul benn ngaaj nag boo xam ne mi ngi ci garab gi. garab bu naturel la. képp ku si yittewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te yittewoo ci garab gi mën nga def sa commande ci benn ci ñaari numéro yi muy 77
684 28 28 wala nga jokk ñu ci 77 668 28 28 incha allah rabbi boo defee sa commande di nga ci jot ci lu gaaw incha allah. kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi ñu leen indil tey muy secret hasbunallahu wa ni'mal wakil. secret bii mbokk yi secret bu am solo la. secret la boo xam ne ku yàlla dimbali da nga koy liggéey incha allah rabbi xaw ma lan ngay ñàkk waaye du nekk kaaraange te mbokk yi kaaraange de baax na ci jamono ju ne waaye jamono jii ñuy wax ak yéen da cee raw ndax feebar yi gaaw na dee gaaw na ñàkk gi gaaw na lool te li ko waral lépp baas bi du dara lu dul ñàkk kaaraange rek moo tax képp koo xam ne teewlu nga vidéo bu baax loo ñàkk temps fexeel ba def ko incha allah rabbi njëriñul kese la. mbokk yi boo ko mënee heure boo xëyee na nga jéem a fexe ba werdu lii hasbunallahu wa ni'mal wakiilu boo ko mënee werdu ab limam muy 690 mooy li gën boo ko mënee werdu ba noppee nga jàng xasida Sëriñ Tuubaa gi ñuy wax hamdan liman yaxsumuni min ad-daral min kulli shaytanin wa jinnin wa basar ba xasida gi jeex. xasida ga nekkul xasida goo xam ne xasida gu gudd la waaye nag xasida gu bare njariñ la boo ko mënee bis bi set nga werdu limu hasbunallahu wa ni'mal wakiilu muy 690 boo noppee nga jàng xasida googu benn yoon di mbokk yi képp koo xam ne yàlla dimbale na ba nga koy def xaw ma lan ngay ñàkk waaye du nekk kaaraange. bu fekkee ne 690 yi dafay xaw a bari ci yow mën nga ko werdu 158 muy adadu allahu muhammad boo ko werdoo nga jàng xasida gi waaye waxtu woo ko werdoo ba pare daal fexeel ba jàng xasida gi benn yoon. bu fekkee ne ba tey loolu dafay gudd ci yow heure boo xëyee fexeel ba werdu hasbunallahu wa ni'mal wakiilu 66 fois mooy adadu allah boo noppee nga fexe ba jàng xasida gi ñaane ko. waaye mbokk yi lii de képp koo xam ne yàlla dimbale ne la ba nga saxal ko xawma lan ngay ñàkk waaye duutu nekk kaaraange te jamono ju ne kaaraange baax na ci waaye jamono ji nag da cee rawati moo taxul lu baree bari ci mbokk yi di ñu faral doon laaj secret kaaraange moo tax ñu indi leen bii xam ne du bu gudd te bu bari njariñ la lool. am naa kon mbokk yi lii dañ amoon yéen tey partage ko ak yéen di wax yow mi gën tey topp suñuy vidéo boo abonné gul nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboole vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatu ci la gën a yow mi bëgg a def loolu istixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga ñu jokko ci benn ci ñaari numéro yi incha allahu rabbi wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu